mais li ci aussi changement climatique mo koy waral et changement climatique nous comme ni mako waxe aduna bi yep la parce que température bu mo yok ci jaw ci aduna bi li ñuy wax glacier glace fi ñu nek di sey donc niveau geej gi day yok bu yokona geej gi day envahir continent bi créer érosion côtière donc lolu motax ñu dajale won pour waxtaan ci nan lañ ko mëna xexé xol yane mécanisme de gouvernance lañ mëna tek en place ak nan lañ mëna def pour am financement pour gérer érosion côtière bi ndax dafa am ay ñexete yu bari ci Sénégal bo démé dëkk bu melni Bargni dëkk bu melni Dione War dëkk bu melni Kafountine dëkk bu melni Djembereng dafa nek dëkk yo xamné érosion côtière bi da leena sonal trop trop fimna ni nak génné nañ ci ak ab déclaration mais la stratégie nationale aussi de gestion des zones côtières validée nañ ko ak plan d'action national bi donc instrument yi mu ngi fi fimna ni djublu ci liguey bi xol nuñuy def pour am financement pour mëna xex ak érosion côtière ak lepp li nga xamné ni moy yaq yaq yu am ci geej gi.